من الماء عليك سلم دربا وكرم من بك عاصم طلعت مائي بك أقود بك أفيد يا من يسود ذوي الصفات ذوي العقول نجى رسولي ما ينفول ما ينخفى لذي البواء ما الغداء ما الجباء ذاك المداو ذاك السجاو به يراه ذو الإباء ذاك الولي ذاك النجي ذاك السفي ذو الاتباع ذاك الوسيب ذاك النسيب ذاك الوجيب بعد الغطاء وهو النفيس فلا تخيس وهو الرئيس للأنبياء سبت السماوات رسول خير الأنيس للأولياء سباس الداري يا أداري بدر البدور بعد الضياء حيث الذكور ليس الكفور ما في النفور مبدي غلائي أنا تهادي نيران هادي فالفضل بادي للعقلاء ماء الخطايا بادي الغدايا هادي البرايا بلا ولاء له البراء له الصفاء له جماء أو ارتقاء رام المن أو رامه المن أو رام
mboolem jëwriñ yi nga xam ne ànd nañ maa si teew fii ànd ak daayira yi yëkkati na kaddu goo xam ne kaddu ndigal la kaddu gi kaddu cant la muy mboolem daayira yi nga xam ne ñoo féete fii ci gox bi ñu tudd ci Taysiroul Assir bu Parcelles Nuuru Daarayni bu Fayu Assir bu Mbour de Muxaddamatul Amdah bu Som mboolem daayira yooyu mën nañ ne benn daayira ndax tënkoon nañ si moom ci bu yàgg ci ndigal tuddee ko Touba Som turu Touba Som googu it Serigne Saliou Touré moo ñu ci joxoon ndigal waaye joxoon ñu ndigal it ci jëwriñ yi nga xam ne mooy Serigne Fallou Gueye toog fii suñu biir ngir lépp lu ñu mën a def moom ñu jiital ko ci di ko déglu ci lépp mu waxoon ñu ne seen mbooloo mii day fii maa ngi gis Fallou Gueye seen biir sama xel dal ndax moom am murit saadix la Serigne Saliou Touré moo seede loolu ci turu ci Fallou Gueye kon tey jii mbooleem fii mbokki tali bi jóge ci ay gox yu fasantikoo ñëw fekk si kuréelu Touba Som googu tey suñu xol sedd na guyu ci ñëw ngeen ñëw ci ñun waaye di leen dalal it di fetlewaat suñu laxasaay ci liggéey bii nga xamante ni moom lañ seq muy liggéeyu Cheikhul Khadim bii ngir liggéey bi kat dara gënu cee kawe àndandoo booloo taqatoo di benn ngir diine lislaam te day mel ne Sëñ Asan lii firnde la ci loola ngir loolu ngeen woote tey ba tax ngeen ñëw fii waaye di leen wax ne mboolem kuréelu Som ak li ko wër bëgg nañ ci seen ñëw gii waaye feddaliwaat it seen laxasaay ci ànd bii ñu fas yéene ànd ak yéen ngir yàlla jëm Sëñ Tuubaa ngir nun lenn rek mooy suñu yitte mooy foo jàpp fu ñu yaakaar ne bu ñu fa demee am fa ngërëmu sëriñ ñu nekk ca loola muy guddi muy bëccëg kon ci lii ngeen ñu woo ci njiital Serigne Ndiaye Gueye ànd nañ ceeg yéen guddi ànd nañ ceeg yéen bëccëg ci mboolem fu ngeen ci wooyee ci liggéey bi am nañ pas-pas ñëw ànd ko yéen sunu kaddu gii nag kaddu mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoo seq liggéey boobu la muy Mawar Sadio bu Fayu Makhtar Thiam bu Assirou sëñ Ousmane Sène bu Muxaddamatul Amdah Serigne Ndiaye Gueye day tàbbi waat ci biir loola ngir moom mooy jëwriñu daayira Taysiroul Assir asxaabul këx fii gis naa leen fii ci njiital Serigne Baye Lay Kase ak Racine ak ñoom ñi ko àndal kon daal na ngeen xam ne ñu ngi sant di ñaan sunu borom téel ñu liggéey bii nga xamante ni ñu ngi ànd ko liggéey sunu borom defal ñu si ndam ci barke Cheikhul Khadim yi day mel ni mission bi nga xamante ni moom la Serigne Saliou Touré ñëw indi ko fii ci dëkk bi mission bi lii rek la mooy mbokk taalibe yi àndandoo di liggéey ngir yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa rek kon kaddu gi du mën a gudd ngir ay kaddu jëwriñ la mu jaaroon ci ñun lam ñu na xawal lompoñ ba tax ñoom nañ ko waxee mënewuma ko noonu waaye daal ngeen xam ne gudd gàtt mooy sant nañu bég nañu fetli war nañ sunu laxasaay di fas yéene ko ànd ak yéen ngir jëmi Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen ziyaara di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ak taysiir di doog ngànt bu baax a baax nag di ci kàddu yi xëy na da di ndigal loo xam ni sañuñ koo bañ a jëfee rek waaye lottu nañ ci lool ci kàddu yi ndax xam-xam bi mateewu ko maanaam fasaaxa gi tamit mateewu ko waaye ñu def ci suñ kem kàttan rek dafa mel ni mbokk mi dafa wax ni tomb bi dafa bëgg mu jëm ci bennoo murid yi nan la ñuy fexee ba bennoo ba di xàccandoo maanaam di dóorandoo comme ni ñu koy waxee loolu nag bu ñu koy tënk rek dañ koy tënk ci ñeenti poñ yoo xam ni rek mooy waral ak bennoo bi ci njëkk mooy ak diisoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da koo digal diisoo ci alquran boo demee ci suratul Ali Imran suñu borom mi ngi ko fay wax ni wa shaawirhum fil amr na ngay diisoo ak ñoom te yonent bi moo gën a mat ñëpp xel waaye teewul suñu borom da koo wax ni na ngay diisoo ak say saxaaba ba diisoo googu sax xëy na waxtu bi moo ko dul maye waaye mën nañ cee nettali xisa bu gàtt boo xam ni ci xare Badar la xewe woon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi ñu njëkkoon a wàcc dafa am saxaaba bu ñëw ni ko ndax fii ñu wàccukaay la boo xam ne yàlla moo ñu ko digal wala yow la wala say xalaat la wala mu ni ko samay xalaat la rek mun ko kon fii di wàccukaay bu baax nañ dem ba ci kanam yonent bi ànd ak moom ci xalaat boobu kon yonent bi ku daan diisoo la kon bi si njëkk mooy diisoo suñ borom waxaat ko ci beneen aaya ci suuratu Shura nga xam ne saar woowu sax diisoo la ko yàlla tuddee mooy wa amruhum shura baynahum comme li njëkk ci ak bennoo mooy di nangoo diisoo loolu bokk na ci lii saxal ak bennoo beneen tomb bi nga xam ni mooy waral ak bennoo di am mooy ñuy waxalante lu rafet alqawlul xasan ni ñu koy waxee ci arab loolu tamit suñu borom
subhaanahu wa taala waxante na ci yonent bi ci alquran ndax yàlla wax na yonent bi ci alquran ni ko waqul li ibaadi yaqulu allati hiya ahsanu inna sheytaana yanzaxu baynahum inna sheytaana kaana lil insaani aduwan mubina loolu mi ngi ci suratul Israa kon ñuy waxalante wax ju rafet bokk na ci li nga xam ni day saxal ak bennoo day jëmbat ak cofeel ci suñuy diggante bu ko defee ak bennoo di mën a am ci suñu diggante ñetteel bi nga xam ni day waral ak bennoo ci suñu diggante bokk na ci dox ak mbokkuk deret wala mbokkuk taalibe ñu koy nangoo di dox li ñuy wax silatu rahim ci arab loolu tamit suñu borom wax na ko ci alquran wax ni innamal mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun ci suratul xujuraat mu ni jullit yëpp foofu sax waxu fa muridi waaye jullit ñëpp la wax dañu ay mbokk lañ war a doon mu ni nañuy fexe bay defar seeni diggante di ko yéwénal ndax loolu mooy mën a tax ñu mën a bennoo suñ borom waxaat ci beneen aaya ni fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum wa ati'u llaha wa rasulahu in kuntum mu'minin loolu mi ngi ko wax ci suratul anfal mu ni na ngeen ragal yàlla tey defar seeni diggante te topp yàlla akub yonenteem bu fekkee nag gëm ngeen mu ni kon aay yii mu wax day soññe ci dox ak mbokk ak defar ay diggante mu ni loolu nag bokk na ci liy waral ak bennoo ñeenteel bi mooy jéggale ak jéllale bokk na ci liy waral bennoo jéllale ak jéggale li ñuy wax as-safhu wal afu suñ boroom wax ci alquran ni wala tastawi alxasanatu wala sayi'atu dufaa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim mu ni lu ñaaw lu rafet nga koy fayee maanaam lu ñaaw lu rafet moo ko mën a far mu ni na ngay jañee lu rafet ku la def lu ñaaw nga def ko lu rafet mu ni day mujj ka nga xam ni sax daa amoon ay jaxasoo sa diggante ak moom ak ay ñëgg-ñëgg day mujj doon ab soppe day mujj sopp la lool waaye nag mu ni wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru waaye loolu nag ñi ko mën a def mooy ñi nga xam ne dañoo nangoo muñ wa maa yulaqaaha illa du azim azim jéggale ak jëlale nee na borom cër rek moo ko mën a am ci maanaam nit maanaam borom cër rek moo mën a am xolub mën a jéggale mën a jëlale juróomeelu tomb bi mooy at taawunu alal birri mooy ñuy nangoo dimbalante ci lu baax taawunu alal birri loolu bokk na ci liy waral ak bennoo suñ borom wax ci alquran ni wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan ci suratul maida wa taqullaha inna allaha shadidul iqab na ngeen di dimbalante ci lu baax waaye bu leen di dimbalante ci noonoo wala ak bàkkaar na ngeen ragal yàlla te xam ne yàlla kat mbugalam lu taratar la kon da ngay xool ni juróomi tomb yii ma wax bokk na ci liy sabab ak bennoo liy waral ak bennoo mu ni nag boo demee ci téere bu ñuy wax tasawudu shubaan sëriñ bi indi na fa benn bayit boo xam ni da kaa soññe ci nit ki fexe ba bennoo maanaam nit ñi fexe ba bennoo jullit ñëpp rawatina murid yi sëriñ bi dafa wax ni wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allaahu képp ku ngeen gis ni mi ngi wax baatu laa ilaha illa allah na ngeen ko jàppee ni seen bopp moom waxul sax murid dañu képp koo xam ni yéen a ngi koy gis muy wax laa ilaha illa allah rek na ngeen bu leen ko noonoo na ngeen ko def ni seen bopp wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allaahu mu ni am na benn addis boo xam ni benn waay ci waa àjjana yi nettali na addis bi nag ku ñu wax anas moo ko nettali ibnu malik radiyallahu anhu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni dañoo toogoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daan ni ndax duma leen nettali duma leen wax koo xam ne ci waa àjjana la bokk ñun ko ax akay yow yonent bi yàlla bi mu ni mooy jullit boo xam ni dafa mbokkum jullitam da koo gënal boppam loolu nag mooy waral ak bennoo mooy nit ki sa morom gënal la sa bopp ndax loolu saxaaba yi noonu lañ doon doxee ñoom kenn ku ne sa morom moo la gënal loon sa bopp loolu feeñ na ci diggante muhaajiroona yi ak ansaar yi biñ demee bi muhaajiroona yi gàddaayee dem Medina ndax biñ fa demee ku ne xam na ni muhaajiroona yi seen alal yëpp dañ koo bàyyi woon ca Màkka bàyyi fa seen lépp ngir rawale seen diine biñ demee Medina daanaka
taxul ñu am fa lu bëri waaye yonent bi ci xarañam ak ci bennoleem daa def muhaajir bu ne mu boole kook benn ansaar ni ko yee ñaar mbokkoo leen nga xam ni sax ci jamono jooju dafa demoon ba maanaam muhaajiriin yi ak ansaar yi mën nañoo donnante nga xam ne nit ki mën ngaa bañ a bokk ak moom deret waaye ngeen di donnante loolu wawlul arxaami ba'dum awlaa bi ba'din moo dindi loolu suñ borom wax ci alquran nag ni ñi nga xam ne nag ñoo bokk geño ñoo war di donnante boobu la loola deñ kon nga gis ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ko taxoon a ñëw mooy benn la jullit ñi yëpp ñu doon benn loolu tamit feeñ na ci sëriñ bi nga xam ne moo ko donn ndax dafa wax ni wa sunnatahu insha rabbi ubayinu moom dara indi ko fi woon lu dul leeralaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu feeñ na ci doxinam ak mag ña ndax ku ne xam na ni mag ña nañ doon doxee kenn ku ne sa morom moo la gënal sa bopp kenn ku ne sa morom moo la gënal sa bopp feeñ na si njabootam gi ndax buñ benn xisa rek laa ciy nettali foofu laay daanalee ndax mi ngi guddi sëriñ Fàllu radiyallahu anhu dafa mus a gane ji sëriñ Saalihu radiyallahu anhu ci got bi mu ko ganejee sëriñ Saalihu daal di toog ci ab néeg di attaayal sëriñ Fàllu sëriñ Fàllu toog ci beneen néeg ak ñi mu àndal sëriñ Fàllu toog ba yàgg daal ni ñi mu àndal dem leen damaa bëgg ngeen dem ci sëriñ Saalihu mais ngeen fexe naan ci attaaya jee muy attaaya ndax na ngeen xam ni sëriñ Tuubaa kat nii mu mel nii moom sëriñ Saalihu ñun ñëpp noonu la bëggoon ñu mel ko waaye moom la ko yàlla jagleel nga xam ni kon te boobu sëriñ Fàllu mooy xalifa nga xam ni kon moom sëriñ Saalihu moo ko gënal boppam kon sëriñ Saalihu it sëriñ Fàllu ko gënaloon boppam feeñ na it ci digganteem ak sëriñ Modou Moustapha nga xam ni maanaam wax soxna May Muna radiyallahu anha nettali na ni moom yeex naa xam ni sëriñ Modou Moustapha ñoo bokk baay moom daa foogoon ni seen taalibe baay la nga xam ni bennoo googu ñu bennoo woon kenn ku ne sa morom gënal la sa bopp loolu moo waral loola feeñ foofa kon ñuy ñaan suñ borom gën a boolewaat murid yi li suñ Tuubaa ne yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal hasini wasamlaj maa loolu ñu ngi koy ñaanam googu suñu borom feeñal ko si ñun ndax ñaan gi moom xalaa kulli xaalin dina am waaye yàlla na suñu borom dëppale ñaan gi ak ñun ci barkeb Cheikhul Khadim radiyallahu anhu buñ delloo ci alquran nit li suñu borom wax ci alquran wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu rek daanaka tënk na liñ fi doon wax lépp ñu booloo ànd ci buumug yàlla gi te bu ñu teqalikoo loolu nag ñu ngi ciy soññ suñu bopp bu baax a baax di soññ mbokkum taalibe yi xam naa ni wax ji moom taxul mu leer ci bopp nit ñi waaye ñi ngi sant yàlla bu baax a baax rek di tuubaat di jéggalu ndax dañoo desee mën a wax nag in uridu illa al islam mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ngeen baal ñu àq bu baax a baax allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah kal kitabi عُصِمْتُ من عتاب وجانبات سقام هو خليل وحبيب لمنيا لأنت به بني لبيب يطلب خير اللخام يا غير ذكر نزيل من خير بن أنزل ليتقون نزولا من ذي البقاء والقدام يا خير ذكر قد بدا ممن سبق أبدا لقليدا نرى خضا زمن وقدام عن ترابيق للجنان
يا من يزون للمكان ولطوطيب الجنان يا خير ذكر المكامن ku defee kuréelu sélection bi mën nañoo jege si kuréelu sélection Majmahun Nurayni mën nañoo jege si kon su ko defee balaa kuréel gee njëkkal di toogaay bi dañuy jox kàddu gi sëriñ Bàcc Sow mu wax ci turu mbooloo yi nga xam ni ñoom lañ jagleeloon liggéey bi muy daayira Muxaddamaat ak daayira Taysiru Asir ak daayira Asiru ak daayira Nuuru Daarayni nga xam ne ñoom lañ jagleeloon ngont mi tey su ko defee bu noppee ñu jox jëwriñ ñu jox kuréel gi ñu barkeelu bu ñu àggalee mooy doon ñaan gi kon su ko defee sëñ Bàcc bismillah yëngal jotaay bi tooylaat xol yi ci sëñ jami'an wala tafarraqu defe naa man damaa jàngul nag su ay araf yi dëngee rek ngeen dimbali ma jubbanti ko ci seen xel mu rafet ñoom sëñ Fallou Gueye nañ ci jàpp bu baax a baax mu mel ni ndigal loolu bi ñu ko alxuraan joxe tey alxuraan andi nañu ñoo xam ni ñooy sunu roy waay ngir ñu war leen a mën a roy ci ànd gi ñu war a ànd ab murit sëñ Saliou Touré wax na ni fi léegi yeggul ci gisee mbokk taalibeem jàpp ni sëñ Tuubaa la gis nekkagul ab murit saadiq sëñ Moussa wax loolu ni ma ab murit fi léegi yeggagul ci seeni mbokk taalibeem jàpp ni sëñ Tuubaa ngi nii di ñëw maanaam waxin la mooy wegar gi nga war a wegar sëñ Tuubaa ak cër bi nga war a jox sëñ Tuubaa kenn ku ne si ñun teral gi ñu lay teral sëñ Tuubaa képp tax surlu woon ak demam gii wolof na saaram te kon billaahi ñëpp dem nii daan lii la sëñ Moussa Ka wax bu dul sëñ Tuubaa ay Jean Paul Diaz ak Jean Paul Luc la ñuy doon ak ay Marie Thérèse ak Marie Lopez yal na yàlla yërëm ñëpp nag waaye kon sëriñ bi rek nu dimbali ndimbal googu mu ñu dimbali nag am ñoo am ñoo xam ne ñooy suñuy référence xoolal am na benn sahaaba bu ñuy wax Abu Zar xisaam bi dañ ko war a nettali murid yëpp di ko dégg dafa am ñaari sahaaba yoo xam ne jamono Seydina Omar ibnul Xattaab benn sahaaba bi di xuloog beneen sahaaba bi doom yi daal di jël xeer benn sahaaba bi jël xeer sànni ko mu dal ci seen papa ñaari xale yi taxawoon mu dal ci seen papa suñu waroon def ko muy sabab waa ji daanu mel ni ku faatu dee ko waa ñu daal di porte plainte waa ji yóbbu ko ci Seydina Omar ibnul Xattaab Seydina Omar ni waa ji kii de nee na yaa rey papaam mu ne ko waaw maa ko rey man du ma fen ab jullit laa mu ne ko lu tax nga rey ko mu ne ko bi ma koy rey foo ko jubluwu woon rey ko dañoo xuloo man ak moom ma sëgg fora ab xeer sànni ko mu xeer bi dal ko rek mu daanu dee waaye xeer bu ndaw laa ko sànni Umar ni ko waaye xam nga ne yaa ko rey mu ne ko maa ko rey Umar ni ko xam nga lu charia wax ci ku rey nit mu ne ko waaw mu ne ko dañ lay rey mu ne ko pare naa ñu ni kon bismillah xam nga procès bi jeex na waa ji daal ni Seydina Omar xel nañ ma war a rey mu ne ko suba ci tàkkusaan mu ne ko ndax mën nga maa may ma dellu sama dëkk bi may jógee damaa bàyyi sama soxna mu am tuut tànk te ngeen déggunu ko saa borom dogalit ba may dem dénk ma ko kenn di xam nga ne arab yi bu fekkee dénk ko ne yow sa njaboot mën nañ ko faa bàyyi mu sonn damaa bëggoon nga may ma dellu sama village su ma demee jël samay mbokk wala samay xarit ya ma yaakaar dénk leen sama doom ak sama jabar dikkaat nga rey ma Seydina Omar daal di reetaan ni ko waa yow loolu yow ñu war laa rey nga ne ma naa la bàyyi ngeen fanaani sa kër ñëwaat loolu est-ce que yéen sahaaba yi xel dana ko nangu Abu Zar yëkkati loxoom ni ko maa ko garanti ni Seydina Omar bindal sama tur mu dem su fekkee dem na bu ñëwul nga rey ma Abu Zar bokk na ci fukk yi salaa salaam wax ni ko yéen àjjanaay seen kër am na ridwanullahil akbar dem na Badar dem na Uhud dem na Xandax am grade yëpp nga xam ne Badar ku fa dem ba ñëw rek mënul doo def lu la yóbbu safara Badar ku fa dem ba dikk mënu doo def safaan wala yóbbu safara loo defati ci bàkkaar darajee Badar da koy mëdd ba àjjana nga jëm moo tax Ibn Belta ba mu defee jëfam joojee salaa salaam Seydina Omar bàyyi ko kii mënu def lu ko yóbbu safara Abu Zar yëkkati loxoom ni Seydina Omar maa garanti waa ji Seydina Omar ni ko Abu Zar xam nga ma man jëfe charia daf maa jaral sama bakkan te may amirul muminin te yow xam nga ni ku rëy nga ci lislaam te su ma la reyee coow dana am ci dëkk bi Abu Zar ni jullit ñi maa ko garanti nañ ma rey su ñëwul daan di waa ji bind leen sama tur ñu bind turam mu ni waa ji demal Seydina Omar ni bismillah lii charia nangu na ko ñu daal di bàyyi waa ji mu dem bi waa ji demee dëkkam suba ci ba midi gisuñu waa ji ñu waajal préparé bureau yi ñëw ñu takk affaire yi pour waajal rey maanaam Abu Zar takk ñu takk ko am Seydina ma ne ko dama lay rey de ndax man yaa ko garanti lii charia dama koy jëfe Abu Zar ni ko rey ma
bañ ko jagat-jagatee ba dëgmal fi ñu ko war a reyee ñu seen benn fas wi daw di ñëw muy waaja di rëppatal fas wi naan taxaw leen maa ngi ñëw taxaw leen maa ngi ñëw bu leen ko rey taxaw leen bi muy egg si fekk Abu Zar mi ngi yéeg ci kaw fi ñu ko war a reyee ñu wàcce waat Abu Zar waa ji taxaw yéeg ba ci kaw saaba yëpp di jooy saaba yëpp di jooy ki nga xam ni moom moo portoon plainte waa ji daa ni Seydina Omar taxawal dama bëgg nga laajal ma waa ji dee ni mu méttee mu dem ñu bàyyi ko kenn gardé ko ndax wóolu ko mu dem ba dëkkam lan moo tax mu dikkaat saaba bi ni ko damaa rus ëllëg yawmal qiyaam ñu dekk ci kanamu sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko sama xeet yow yaa fi njëkk a worom loolu laa xalaat ma ni man dee jarul ma lii moo tax ma dikkaat Seydina Omar ne Abu Zar lan moo tax yow nga xam man su waa ji dikkul dama lay rey nga garanti ko mu ni ko damaa rus ëllëg yawmal qiyaam ci kanamu sallallahu alayhi wa sallam ma dekki ñu naan ma yaa njëkk a xool sa mbokk julli bu ne ci tolof tolof nga seetaan ko fe ci kóllëre laay bañ ndax jul innamal mu'minuuna ixwa laa jàngoon sama sang bi wax ko ma dégg te kii sama mbokk la sa Abu Zar ne ko waa léegi Omar yow lan moo tax su waa ji dikkul nga rey ma mu ni ko damaa bañ dekki ci kanamu Rasulullah mu ni ko sama sharia gi sama yoon yu ma tëral yaa ko njëkk a salam faañee kaportor plainte ni Seydina Omar man tamit baal naa ko Omar ne ko déet mu ne ko jéggal naa ko ci xol bu sedd guy mu ne ko la ngaa baal ko mu ne ko damaa bañ ëllëg yawmal qiyaam salaam dékki ñu ne ko sa xeer bi kii moo fi njëkk a ñàkk yërmande xoolal parce que soo Abu Zar sauvé na ñëpp roy yooyu yaa ngoog dalil yaa ngoog keroog xare mu tadda Jaafaru Sadiq bi muy faatu Zubayr da koo raam di ko jox ndox ndax booba Jaafar dafa mar ba tëdd say ndax xare bi métti na ñu jam ko mu blessé dina ji tuuru mbokk jullitam raam jox ko ndox pour mu naan mu daal di gëstu Zayd ibn Haris raam ba ci Zayd fekk Zayd moom tamit mi ngi blessé mu jox ko ndox mi ni ko naanal yaa ma gën a yeyoo naan ndax yow da ngaa bëgg yàlla ñoom ñaar ñuy jeexante ndox yi ba ñoom ñaar ñoom ñu faatu Muhammadu Rasulullah wa lazina ma'ahu ashaddaa'u 'alal kuffaar kon sahaaba yaa ngoog waaye léegi ñun nag ñun kon fan la ñu war a ne ñun nan la ñu war a mel ñooñu suñuy wujj ñun gaa ñi ñuy wax duñu suñu problème non ñun level bi fële la sahaaba yi la ñu war a tëj bët rëppatal topp leen teg ndax sëñ Tuubaa kat dafa wax ni sahaaba yi ñooy seen wujj ci lislaam sahaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine sëñ Abdou Lahad ñu koy leeral mu leer nañ sëñ Abdou Lahad nag nee na li ko jaaxal mooy koo xam ni def nga sëñ Tuubaa ni sahaaba yi defoon rasulullaay sëñ Tuubaa defal la li rasulullaay defaroon sahaaba yi lii sëñ Abdou Lahad moo ñu ko wax kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi nañu bëggante nanu jàppante nanu bennoo mënuñoo nag bëggante gi yem ci làmmiñ ba noppi suñu xol yi dundul bëggante loolu naafeq rek la ndax naafeq dafa am ay façon dafa am naafeq bu mag ak naafeq bu ndaw naafeq bu mag bi naafeq bu ndaw bi mooy naafeq bi nga xam ni dafay dem kër sëñ Njaay Géey ni ko sëñ Badu nee na la sàngam jóge ci sëñ Badu ni sëñ Njaay Géey de moom li ma wax démb di fekk loolu rambaaja loolu naafeq bu ndaw la naafeq bu mag nag mooy may reetaan sëñ Ablaay Njaay wala may reetaan sëñ Matar Caam naan ko sëñ bi yaa baax yow fekk sama xol mi ngi naan kii maa ko bañ waa ji ngistal rek la bëgg ak a bëgg daraja kii tur rek kii foo ko fekk rek moom pour moom daal moo gën nit ñi loolu sa xol di ko wax ba noppi sa xol sa làmmiñ di ko contredire ngay wax ce qui est contraire à li nekk sa biir saa boo sa làmmiñ waree sa xol ci wax dëgg naa fekk nga kon ñun murit mënuñu di jàng xasida yi ba noppi te duñu bëggante ku la bañ sëñ Saa Ture moo ma waxoon di ma sëñ Omar kaay moo wax la loo xam ne samay mbir la man samay mbirum bopp dinaa la ko wax tey ngir nga jëriñu daan ni ma koo xam ni dangaa saytu gëstu ba mu wóor ni moo la gën a bañ na nga ko bëgg goo xam ni saa boo jullee bala ngay ñaanal sa bopp na nga ko ñaanal jot na daa mel ni waaw ñu ngi jéggalu kon asalaamaaleykum bu baax da leen jaajëfal itam bu baax ci jataay bi muy jataayub sëñ Tuubaa ndax kenn ku fi sama jëmm ji andi amul jëmmi sëñ Tuubaa rek moo nu fi dajale jëmmi sëñ Tuubaa boobu ñu fi dajale nag war nañ koy bàyyi waat xel ci sunu ay diggante bu baax te nii mu ñu lëkkale ndax du sunu ay pexe sabab ñu lëkkaloo ci kuréelug Majmahun Nurayni du sunu ay pexe bëgguk sëriñ bi la jaare ko ci kàddug sëriñ Saliou gi nga xamante ni maanaam moo ñu waxoon waxam ju siiw jooju wax ni maa ngi ciy ànd ak yéen tuddee naa ko Majmahun Nurayni fii fawaa'idi daarayni ñaan naa yàlla ngeen daje ceeg tawfeexu sëñ Tuubaa te bu ngeen dajetee na ngeen ma ci ñaanal
kon kaddu Serigne Saliou googu war na kenn ku nekk ci ñun saa su xëyee mu bàyyiwaat ko xel ci sunu diggante xam ni moo nu lëkkale. damaa jàpp ni liggéey bi suñ ci tegee jëmmi Sëñ Tuubaa ci sunu kanam bu ñu jëlee jëmmi Sëñ Tuubaa teg ko sunu kanam kenn du xool boppam kenn du xool mbooloom kenn du xool dara waaye Sëñ Tuubaa rek la ñuy xool ndax sëriñ bi moo bëgg ñu ànd. sunu yite moom mooy ànd ak taalibe yëpp te sëriñ bi rek tax waaye nan ànd ci dëgg nag nan ànd ci dëgg ak yitte ak pas-pas kon maa ngi koy soññ sama bopp di ci soññ ñëpp. kon nañ ci góorgóorluwaat xam ne liggéeyub Sëñ Tuubaa la du liggéeyub kenn bu ci kenn xool sama jëmm ci maanaam damay faral di wax ne liggéey bi doonuma ci dara du ma jëwriñu mbooloo mi bu ñu dajee ñun ñëpp nag Sëñ Tuubaa dugg ci suñu biir maanaam leen bëgg ñu mën ko am kon ñoo ngi koy soññewaat bu baax ñu yokkat ci bu ñu demee nañu soññantewaat ci mbooloo yi xam ne lii maanaam yëfi sëriñ bee du yëfi makaarimal axlaax du yëfi jësbul xulóob du yëfi jaalibatul maraqib du yëfi leylatu xadar du yëfi kenn yëfi Sëñ Tuubaa la incha allah fas nañ yéene sunu diggante ak li des ci bisu xasida bi ñu tëral ay ngont ak ay guddi ajuma yoo xamante ni dañ koy siyaaree sunu mbokki taalibe ñi nga xam ne ñoo aju ci dëkk bi di sunu ay mbokki taalibe di ay fédération ak i kuréel nin ko defee woon bi ñu demee daara Hizbu Tarqiya noonu lañ ko war a tëralee noonu lañ koy je veux dire nu mu tërati maanaam continuer incha allah kon bu benn bu ci nekk buñ ci yegsee danañ ci communiquer def ci ab soññe ba mboolem lu ci taxawaay ñu mën ko def waaye itam mboolem commission yi nga xamante ne maa tëral nañ ko ci wàllu liggéey bi ubbi nañu ay commission yoo xamante ne ci wàllu alxuraan la jëm ndax dañoo bëgg kuréelu alxuraan goo xamante ni mboolem lu ñu soxlaati bëgg koo jàng ci alxuraan ci dëkk bi mu jógee Touba mbaa mu jógee fu mu mën a doon mbaa ab liggéey bu ñu war a liggéey maanaam lu ñu bëgg a jàng ci limu alxuraan ñu jàng ko te lim yooyu du bàyyi ko fenn pour suñu jëm ubbi nañu ay fiches yoo xamante ne yóbbu nañu ko ci daara jenn ju ci nekk ngir maanaam ña fay nekk di yëngatu ci wàllu alxuraan ñu dugal leen ci ngir li ñu bëgg ci wàllu alxuraan ci dëkk bi te muy ndigalu Sëñ Tuubaa maanaam ñu mën ko fee def noonu itam lañ ko ubbee ci wàllu maanaam kuréelu durus goo xamante ni sëñ Bokar Diallo moo ko jiite sëñ Bokar liggéey bi nan ko vulgariser nañ ko gën a jëmmalat na jar ñu dugg ci daayira yi benn bu ci nekk mu bañ a yem ci communication vocale wala téléphone rek waaye sol suñuy daal dugg ci mbokki taalibe yi soññ leen xamal leen liggéey bi ngir ku ci tabbi di nga xam ne tawfeexu sëriñ bi nga tabbi kon ñoo ngi koy soññ bu baax noonu itam lañ ko yaatale ci mboolem commission d'activité yi nga xamante ni ñoo aju ci biir liggéey bi ñu ngi sant bu baax kaddu yi sëñ Omar yi matale na sëkk barki Sëñ Tuubaa maanaam suñuy kaddu yi day ñëw rek ngir gàkkal ay kaddoom ndax ñun ñàkk pëseef lañ def ñàkk ak taalibe li daje ci ñun dafa bariwul waaye suñu yitte nag mooy sëriñ bi te fas nañ ko yéene nag ànd ak mbokki taalibe yëpp amuñu xejj ci kenn amuñu xejj ci fenn itam fépp foo xamante ni mbooloo moo nga fa maanaam nañ leen jëli andi leen ci biir liggéey bi yàlla dogal na itam ci fii nu nekk muy kuréelu Touba Som te tey ñu daje fi am na daayira bu ñu naan Matlabul Fawzeyni nekk ca fayu tàbbisi na si liggéey bi amaat na yeneen daayira xam naa sëñ Mamor Sadio moom may gën a jekku ngir leeral ma Mafatihul Bichri tàbbisi waat na ci biir liggéey bi ak Jazbul Xulóob tàbbisi waat na ci biir liggéey muy ñetti mbooloo yoo xamante ni maanaam biñ déggee liggéey bi nekk fii ci fayu ak Kër Masamba gi ak yi ci aju maanaam ñëw nañ yokk ci biir liggéey bi noonu la war a wasaaroo ba ca jaxaaw noonu la war a wasaaroo ba ca taaxi kaw ba ca fenn fu ci nekk maanaam mbokki taalibe yi ñu lëkkale suñu bopp ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi ba ñu xam ne maanaam Cees dëkkub Sëñ Tuubaa la ndax dëkkub sëriñ bi la nag sabab na mboolem ku xam dara ci yàlla maanaam def nga Cheikh Rafal daa waxoon ne Cees maanaam aas naa fi nen naa fi te danaa fi boofu te danaa fi toj maanaam mboolem ku xam dara ci yàlla Cees wut nga fi sa wàccuwaay dëkkub Sëñ Tuubaa la kon nan xam loolu te gën a yenu liggéey bi ngir yàlla ak jëmmi sëriñ ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di am mbégte lool jataay bi murite na sëñ Noxo sëñ Abu Noxo mu am gàllankoor bi ma ñëwee wax ko dama ni ma jëwri loolu sama tawfeex la ñu ànd liggéey Sëñ Tuubaa sama buntu kër loolu mun ma am lu ko gën a rëy kon grand Noxo ñu ngi lay sant bu baax
di la ñaanal yàlla sunu borom yokk sa kattan ak sa tawféex ci barke Sëñ Tuubaa xasida mu mel ne am na ñaari bis itam yoo xamante ne ay information la te ñu war koo jàllale ngir yàlla ak leen séq muy waa kuréelu Majmahun Nurayni bu élève ak étudiant seen ziar bi ñuy def di ko def ci wetu Cheikh Mamadou Mountakha te mu war ci ñun waa Thiès ñëpp ñu ànd ko ak ñoom ndax noonu lañu war a àndee ñu bokk ci liggéey bi di si ay borom yi taxawaay seen bis boobu incha allah le 17 lay doon muy samedi biin jëm ñu ngi ciy soññ ñëpp ñu fas ko yéen ànd ak ñoom ku yàlla dogal nga maanaam nga mën a am goyef nañu ànd ak ñoom ba ñu xam ni ànd ci Sëñ Tuubaa rek la war a def kon ñoo ngi koy soññ ñëpp beneen bi ci toftalu moom itam le 18 lay doon muy waa Kóllëre fédération bi nga xamante ni maanaam mooy diwaanu Kóllëre ñu ay murit yoo xamante ni ñoo ngi nekk ci dëkk bi di ay borom Pastef sëñ Modou Fall mais bokk ca muy kenn itam ci biir liggéey bi bis bi ñuy defal seen magum taalibe boobu tudd Baye Chérif Ndiaye incha allahu ñoo ngi koy defee fële ca wetu sëñ Modou fa fan laati résidence Dabi xaw ma fu résidence Dabi nekk moo ngi nekk ca boori Palais des Arts fële ca 10e waaw nee na ñoo ngi koy yëgal mbokki taalibe yëpp dimanche lay doon dimanche bin jëm di sàkku ci teewaay mbokki taalibe yëpp ngir yàlla ak jëmmi sunu woyjur wii di Baye Chérif Ndiaye nga xam ne magum taalibe la bu baax bu murite bu am pëseef ñu koy sargal di ko delloo njukkal kon ñoo ngi koy yëgal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. دام ربي ودام المصطفى وزاري وبالبشارة تلازم الغروم يقين إلهي وهو كليتي يحيي بجاه رسول الله من نهجه يحيي يقيني إلهي وكل يدي يحيي بجاه رسول الله من نجوه يدي ولساني مع فؤادي وجسدي حمى إلهي أن أزل ماليا خير يبوس امتدائي جملة الحسن النبي من النفع وهو البر ذو الجلب والنفي يمين النبي بها هدايا لزيد عليه سلام الله كالأمن والحديث يزال النبي بها هدايا لزيد عليه سلام الله كافي سوي البهير يجامله كل خديما له به بسرت ذا قرب وقد كنت ذا نير يسيرني كالآل وساب سرمدا ولي قاد سرا غاب عن خيره مهين
يصلي بتسليم عليه بآله وأصحابه باق في فزت بالطيب يصلي على المختار بالآل كلهم وأصحابه منل عن القلب والغياب يخاطبني ما قيل لي بامتحنه مديرا عجيبا مفهما فائق الرهيب يقول لسان الحال لي كن خديم من عماك عن الأقدار بالله ساره يقيني إلى جنات باق يحبني هداه وبالمختار كل يدي ملكت بربي مخجل الموج واليمين بمر الذي أنسى أزى الفلك كالخميم مرامي وحاجاتي لربي توجهت بحمد وشكر ولي كان بسكمي مرادي كوني دربي قديم وخادم بسور وبزازم مزاياك يا كل لدى كل خجلات ولكنها جل عن سير ونزم مقامات خير الخلق الخير ربه مخيبة فلنقرأ عن سورة النجم محمدنا المختار لا خلق مثله عليه سلام من له الأمر كالمكمل محمدنا المعروف ماهن ومانه وبالعز محسوس مسون عن الوسم مجيب مجاب المرتدى المهلك الهدى مبيع وماموس إلى القرب والهجم مديع الجلال بجانا مهلل مليع وماسوف المدناس والوهم مدينة علم المرتجى الملة لنا جريء ومنج من ذنوب ومن ظلم ما الله عني بالنبي كل فاسد وسرت به عبدا خديما بلا خميل من الله رب العرش أبقي صلاته
بتسليمي للمصطفى المودل اليمين من الله رب العرش أبقي صلاته بتسليمي للمصطفى المودل اليمين الله من كل كريم أكرم من أمه خاد له تكرم الله من كل كريم أكرم من أمه خاد له تكرم أسم له كل كان إيماني ولازم الإحسان للرحمن واجب بالشكر بلا كفران دفع حسابه مع النيران واجب بالشكر بلا كفران دفع حسابه مع النيران اليمن واليسر وخير سددي في خير سير قد أتى بالمدد أتبع كل زير زير الأهدي عن مالك المكرم المتحد هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي asalaamaaleykum maa ngi jégalu may leen ma tuuti ngir yàlla jëmbi sëriñ yàlla dafa dogal jotaay bi mat na ba noppi waaye sunu waajur yi dañ fee ñëw Baye Ndiaga Pouye ñëw teew nii te dañuy jàpp ni moom bu teewee jëmbi sëriñ Saliou Touré teew man de loolu laa gëm ndax sëriñ bi moom mii mooy ay tànkam mooy ay loxo mooy lépp daanaka fépp fu sëriñ daan dem moo koy taxawal kon su fi teewee maanaam ñu koy xoole jëmmi Serigne Saliou Touré du mën a ñàkk ñu jox ko mu ñaanal ñu ngir li ñuy sàkku ci jataay bi muy sàkku fi ngërëmal Sëriñ Tuubaa te ñu yaakaar ko fi lool te jataay bi taaru ba nu rafet njort lool mu yàqiinul ñu ko kon nu toog tuuti jox Baye Ndiaga mu ñaan ñu nuyu itam sunu magum taalibe bii di sëñ Mor Awa Fall moom itam ku ko xam ko ci xasida ak bëgg lu baax kon ñu ngi sant bu baax di leen ziar bu baax di sant bu baax Seydina Alioune Souaré mii nga xamante ni yàlla dogal na démb lañ ko wax liggéey mu bàyyi itam ñëpp ñëw taaral liggéey bi nii maanaam jël image yi def ci taxawaay bi mat sëkk ñoo ngi koy ñaanal yàlla dolli tawfiq moom itam kon Baye Ndiaga nga ñaan jataay bi ñu soog a yëg di jataay bi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam. ma leen nuyu di leen jaare di leen jaajëfal. am tey di nga am ëllëg. kaddu gu gàttal rek la ndax dama gàntaloon naa sax kaddu gi. lii ngeen nekk gis ñu du ko gën a kawe fii ñu nekk ak fañ jëm ci murit sëriñ bi boo demee ci manaaxi bi toog na juróom benn weer yoo xam ne xamuñu ku tedd ki dara te booba nga Tuubaa mag ngi daje dem ci soxna Awa Bousso yaayu Sëñ Fàllu ni ko ñun dañu am ak jaaxle lool Mbàkke soxna si daal di leen ni fu ñu ko mujj a gis ñu ko ca baraag ba waxtu yoor mu ñëw ba ci baraag bi daa def ñaar rakk daal di biral sëlma gi donte da ko war a yelu ku te ne ko kooku Awa Bousso mu ne ko naam Mbàkke kooku Awa Bousso mu ne ko naam Mbàkke kooku Awa Bousso mu ne ko nangam mu ne ko waaw borom bi muy yàlla moom doon fay bi ma fayee ba noppi nag maa ngi ko sini fees li des mu koy séddaleel ci bërëb yii bu njëkk bi mooy mu def loo ko ci xaside yi daa ne naa ko bind ngir ërëg gone bu koy nettali daa ne ay suquriyaat aw katibat aw nusra ila junnati lati waa demu taqoon mun ko ñaareel bi naa ko def ci dënn gone yi gone gi xippi
ne jërëjëf sëñ Bamba jëne gi xëpp ne jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf maam Cheikh Rafal daane ñetteel bi naa ko def ci jaww ji fu ñu jàng sama xasida yi ak fu ñu wax sama tur yi su borom leen wàcce waame xéewal ci ñoom di faj seen aajo te ñu seen gàntal kon mbokk yi fii lay wàcc sama kàddu leen jaajëfal di wax ni yéen ñii de cër la boo xam ni du ku nekk ko mën a am waaye alali sëñ Tuubaa la ñoo ngi ñaan yàlla guddal fan yi te wéral cër yi xasida moom képp ku taxaw moom ku nekk di nga am ngërëm di nga am tey di nga am ëllëg waaye li des di ñaan nag mooy gudd fan yàlla na ko yàlla defal barke borom Tuba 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 ridan wa rahmatan wa nuuru wa barakatan fi dunya axira jërëjëf sant nañ baax alhamdulillah